ci loolu sax la ñuy ñëw mais dañu dégg Ablaye Diaw reporter umpul kenn. waaw mais ku la laajoon yaay kan loo koy tontu. ci Ablaye Diaw reporter lay daaneele juddoo Sénégal juddoo Ndar màgge fa Ndar googu nag justement laa dooree ca rajo ba. kon yow doomi Ndar nga. doomu Ndar dama kontaan ci li nga ma wax doomu Ndar nga parce que ñi xamul Ndar dëgg dañ naan Ndar. mais doomi Ndar ku ko tudd jàng. waaw moo xam école moo xam daara jaar nga ci. ah oui parce que xam nga li taxoon suñu à l'époque jàng bi metti woon tey détente si ñun bu ñu musaan wàcc école 11h30 daan nañu daw jàngi alxuraan ba booru 1h nga soog a dellu si à la maison añ soog a dellu école Ndar moom ku fa juddoo màgge fa daa am sëriñ bu nga xamee ni di nga am ci moom ay fàttaliku yu bare. fàttaliku yooyu mooy lan tey loo ñu ci mën a. suñu xaleel gisoo tey jii ni jikko yi soppeekoo dafa tax ci suñu xaleel ñuy fàttaliku ay mag ñu meloon naka Serigne Moussa Diop Moussa nekk imaamu ratib bu grande mosquée bu Ndar Ndar nekkoon dëkk bu nga xamee ni koñ boo dem di nga fa fekk sa kilifa boo defee loo warul def foofu lañ lay duma ca mbedd ma te boo dellu see buñ la laajee looy jooy ba nga wax luñ lay duma ñu dolli la duma waat ci biir kër ga parce que duma bañ la duma ci mbedd mi doyul moo taxoon jikko yi setoon rafetoon su ma la nee dama naan dem guddi àjjuma daayira Major Cissé ñu fay def guddi àjjuma loolu yëpp ci yar bi la bokkoon boo ca jógee da ngay am gisoo ustaas lu mu tuuti ci xaleel yiw ustaas léeg-léeg dañuy teel mu kalaf jàngum alxuraan bi moo def ci ñoom jikko yu set yu rafet loolu moo tax ustaas lu mu xaleele yiw loolu teel na ca Ndar go ñu juddoo ñu koy def ci ñun. nee nga léeg-léeg ñu dóor la boo nee dóor xel dem ci sët ak maamam. yow maama la yar am say ñaari waajur nga yaroo. samay maam gisuma ci kenn ñi jur sama yaay gisuma leen ñi jur sama papa gisuma leen li ma fàttaliku sa kër maama ngi ma nekk ak ma teel ñàkk papa Ismaïla bi ma amee juróom-ñeenti at laa ñàkk bàyyi sama papa bi muy dem ñeent fukki at la am ak ñeent sama papa bi muy dem ñeent fukki at ak ñeent léegi laay soog a xam dëgg ni ndekete xaleel la woon ñu màgg nag ci wetu nijaay yi tante yi nijaay côté papa ak côté yaay ci côté boobu tumuraanke wuñ ci woon parce que xam nga Ndar yàgg nañu di def social dans la famille kër gu nga xamee ni bu añ jotee añ bi buñ ko yekkee ci waañu ci digg kër gi lay toog lay jëm ñëpp fekk ko fa añ ba tax na suñu xaleel ba léegi léeg-léeg nga dégg ku ni waaye diw dafa nostalgique ku nostalgiqueul rek booba temps sa ndaw dafa neexul bu sa ndaw neexee parce que fi gën a neex ci dund moo di ba nga nekkee xaleel kaay añ kaay reer kaay ndékki ku ne Ablaye Diaw ne sport waaw sport yow da nga koo bëgg am da nga koo pratiquer dama ko donn d'abord ci sama papa xam nga nee naa la tout à l'heure sama papa dañ ko teel ñàkk à l'âge de 44 ans boobu maa ngi am juróom-ñeenti at du yaa ngi dégg Linguère de Saint-Louis cosaan bi mi ngi tuddoon ñaari équipe yi cosaan bi Saint-Louisienne bi Espoir sama papa dafa doon def tey jii lu ñuy wax ci équipe bi président moom mu doon def président section football Saint-Louisienne boobu nga doon dégg réunion yi suñu biir kër la daan am ci sama kër ci sama salon wu papa. kon da nga ci xippi bu ñuy réunion ma làqu ci salon bi ci benn roq ci salon bi mel na kuy jàng sama leçon fekk na booba temps sama xel yëpp a ngi ci ñoom ma amoon nag chance di gis ay footballeurs yu mag a mag loolu moom daan làq ci salon bi ñoom Ablaye Sey Moro papa yi Karim Sey ñoom Djibi Dia ñoom Dout Soumaré Saint-Louisienne bu mag boobu ñoom Ablaye Diagne bi ñu tuddee beneen stade bi dama amoon plaisir di fa nekk bu dimanche sama papa jàpp sama loxo yóbbaale ma stade. est-ce que loolu def na football kat. waaw def gis nga équipe boobu mu doon diriger. nekk fa dirigeant. football naa ca ci laa mujj football. ah xanaa aayoo woon. ah si ayoon naa gis nga tey jii boo tasee woon ak Basirou Kounta. Basirou Kounta bi nga xam ne kilifa la ci man. mag la ci man
royukaay la ci man gis nga liggéey bii may def nii. Bassirou Kounta moom ko bëgguloo. mais bu ma déggee nga wax ne aayoon naa. waaw ban poste nga daan football. attaquant mënoon naa dugal bii Ismaïla. yow mi dama lay wax benn lu la rëcc. gis nga suñu première coupe d'Afrique. ñu ngi ko def en 1965. en Tunisie. avant ñuy dem booba temps stage yu équipe nationale biir Sénégal lañ koy defee léegi ngay dégg ñu naan la ña nga France. ña nga Bulgarie ña nga Angleterre. c'est vrai que booba temps amuñu woon footballeur yu nekk Europe stage bi fii la woon sélection bi day nekk Dakar. day def tournée ci biir Sénégal dana dem Ndar dana dem Thiès dana dem Ziguinchor. tànn waaw man ca CAN boobu présélectionné woon nañ ma. yow mi waaw depuis la sélection de Saint-Louis dañuy def sélection Ndar ma bokk ci sélection Ndar. sélection Ndar bi boo ci nekkee déjà yaa ngi ci présélection équipe nationale. léegi pare leen parce que équipe nationale day ñëw jouer contre yéen. équipe nationale day ñëw jouer équipe nationale ñëw na Ndar jouer contre sélection Ndar ma jouer contre équipe nationale. comme attaquant. comme attaquant gis nga ba bi ñuy door match ba sama ñaari entraîneur Sarr de Guillet ak Amadou Seydou Zen dañ ni ma benn mi-temps ngay def la première da ngay génn en deuxième mi-temps li ci tànk yëpp def ko ci première mi-temps bi gis nga bi ma génnee à la mi-temps ñaari entraîneurs nationaux yi. kii di Habib Ba bi mosoon nekk entraîneur national. mi ngi nekkoon service comptable bu RTS. Habib Ba ak Libas Diop Bordeaux nee nañ ma est-ce que pare nga pour ñëw en équipe nationale ma ni waaw sama entraîneur ñu déedéet xale la. ci loolu la ñuy ñëw. waaw lu la dugal rajo. Pape Racine Sy. ci Pape Racine Sy bi may commencé di meññ. mu nekk directeur rajo Saint-Louis. ma nekk ci équipe ba di football ci la ma dugal biir rajo Saint-Louis. ngay def lan ci rajo bi. bi ma ñëwee ci rajo bi on faisait du tout xam nga studio école yi rajo yi studio école la. j'ai rencontré ça à Saint-Louis j'ai rencontré ça à Dakar amoon naa ci ba may ñëw ca rajo ba fa laa fekk Golbert. fa laa fekk Moussa Niang mooy papa yi maama Moussa Niang bi. ak technicien bu ñu doon wax Sanu Diallo ak Thiouna Mbaye. ñooñu daan jàppale ci lépp ci studio école la sa journal bi ngay def sax yaa koy tàppale sa bopp. journal bi ngay def pour mu leer à l'antenne dem nañu foofu bay paas suñu bopp antenne léeg-léeg bu fa technicien ma nekkul yaay passé musique ubbi antenne bi dugg def say annonce dellu si on faisait du touche à tout rajo Saint-Louis comme Kaolack studio école la woon. foofu la sa rajo dooree. foofu la sama rajo dooree nous sommes en 1965. ñu déglu kenn koo xamee ne ministre tudd Laye Diaw te tudd ko. Abdoulaye Diaw tudd nga ngor boo tuddee Abdoulaye Diaw tudd nga ku tabe ci daraja Abdoulaye dafa baax rek mbokk la nu ñoo bokk juddoondoo ca Ndar bokk benn gox bokk benn milieu mu taxawal association bu tuddoon Stella Club sama biir néeg la nu ko sose tur wa it maa ko joxe adduna dox tuuti mu ñëw fekk ma rajo Saint-Louis booba foofu laa nekk ma nekk fa ak moom gën gaa rafeti anam yii mu wax yépp nag ci man ci moom la nekk ndaxte danaa di wax gur gu nekk ni ndaw ñi bu nu bëggee mag ñi woon leen tabe jikko tabe xel tabe xol ak tabe jëf faw ñu làmboo li nga xam ne moo di woyof humilité ngay joxe ñu jox la générosité mag ñi joxe ko ndax mag ñi loolu la ñu am mën na taxaw ni gannaaw yàlla moom il est le fils de ses œuvres bi mu duggee ci rajo mu tànn sport rek moo tax mu am ci li ci kenn amul xam ci lu ci kenn xamul waaw te nag la nga xam ni Tocqueville waxoon na ko rek moo fi nekk quand le passé cesse d'éclairer l'avenir le présent marche dans les ténèbres
li ma koy wax rek nekk na ca jeeg moo di bu mu gis boppam mukk ndax toll na foo xam ni fu mu jaar tey dinañu ko kañ tagg ka nit ñi nag seen kañ ak seen tagg dégg ka rek waaye bul ci sukkandiku sayyiduna Ali karamallahu wajha ba ka ay nit taggee dafa lox ni yàlla li ma wóor de moo di yow yaa ma gën xam sama bopp te ñoom ñi wax maa leen gën xam sama bopp man kon yàlla bokkuñu jéggal li ma def te xamuñu ko ci man ba tagg ma bokkuñu boole defeel itam li nu jort ci man la ba tagg ma nga defal ñu lu féete kaw suñu njort ñu ngi ñaan yoon wi mu sóobu benn pakk da bañ ko ci dal ba mu àgg insha allahu te yàgg lool ci suñu kanam ànd ak wér li leen koy ñaanal yàlla. mu nekk kenn koo xamee ne Bachir Kounta. Bachir Kounta nit ku baax ngi di ñi ko xam ci rajo bi xamuñ ko man xamee mu mag ci rajo bi su ma xamoon ni moom nga seeti ci témoignage ci mag bu ma magal ba ma ñemee danaa la indil benn photo boo xamee ni maag moom biñ ci àndee c'était en 1966 photo boobu pièce d'archive la ci ban pour te dire que pièce d'archive la xam nga lu mu sol ci photo boobu moom t-shirt ak pantalon la Bachir Kounta sol liggéey bi may def nii xam nga nee naa la Pape Racine Sy moo ma dugal rajo Sénégal ci Saint-Louis liggéey bi ma bëgg ko ci Bachir Kounta dama daan dem seetaani stade ba moom laa gën a gis joueurs yi bu dee reporté léegi tey jii boo demoon Ndar am na ñoo xam ne boo leen ne Ablaye Diaw duñu xam kan la xam nga looy wax Amarildo xam nga kuy Amarildo un brésilien champion du monde xam nga ku ma ko tuddee moom parce que damay football mu tuddi ma Amarildo li may football yëpp Amarildo la ma woowee ci waaw léegi football ak rajo moom daanaka dafa nekk ñaar yoo xam ne moom daa xaw a doy waar kon noo def ba bàyyi football bi Ismaïla yow gëstu nga avant ngay ñëw da nga fekk may gërëm sama mag ji Ahmed Bachir Kounta mais da nga gëstu ci man avant ngay ñëw Bachir Kounta dama koy bàyyee ak yàlla rek parce que Ndar moo ñu boole gis nga yiw gi ngay wax ci man Bachir Kounta dama ko sopp ba niru ko ci loolu man dama ko soppal sama bopp te du ci biir rajo bi dama ko bëggoon na niru dama ko fan woon gis nga li xale yi di wax naan dama fan El Hadj Diouf dama fan Henri Camara man moom laa fan woon ci moom laa bëggee profession bi nee naa la Pape Racine Sy moo ma dugal ci rajo bi moom nga bëgg ko ndax reporter bi Bachir Kounta ma sopp ko ndax liggéey bu set bu rafet bu yiw keneen ki ñetti nit ñoo ma marqué ci liggéey bi di Ousmane Cissé Madamel fa mu tëdd yàlla na sedd nekkoon directeur u télévision ñu àndandoo dem Kaolack en 68 moo ma bàyyiloo football bis ni ma téyel ma antenne bi bàyyiloo ma football bi mooy lan Ismaïla xam nga nu ma bàyyiloo football Ismaïla xam nga bis bi may jëkk téyee micro ci stade ca Kaolack 1968 muy sama ma nekk xaleel keroog dimanche jooju moo war téye micro bi à 5 heures à 3 heures dama waroon football à Kaolack match lever de rideau war a football war a reporter match ba ma waroon football dañ ma bàyyiloo nga nekk reporter ci saasi ci saasi Ousmane Cissé ni ma aw ma reporter xam nga boobu temps fu reporter bi daan jóge Ziguinchor nga jël place am bés boobu xam nga kan la woon Ale Ndaw nekkoon fi journaliste nekkoon fi reporter ñu affecté que Ziguinchor mu war a ñëw muy jógee Ziguinchor di ñëw Kaolack gis nga boo demee ci région yi Ndar Kaolack Louga Tamba Thiès Ziguinchor tous les lundis matin fii bu amee conseil de ministre autour du président de la République ci chef-lieu de région yi diggante Kaolack Louga gox yu mag yooyu day am lu ñuy wax CRD conseil régional de développement tous les chefs de services régionaux sont autour du gouverneur Ale Ndaw amoon réunion bu am importance boobu altine boobu daal di woote nii mënul ñëw ñu ne laa jaw yaa fi sës voilà mënul ñëw dimanche match ba jeex muy xuusee Kaolack ci guddi gi jëm Ziguinchor mënul ñëw Ousmane Cissé ma damel woolu ma ni ma Ablaye aw ma reporter defal ma ni ko tonton laa ko daan wax ma ni ko tonton li ma def loo musuma ko def de xaw ma ko premier mot yi laa bëgg a dégg keroog biñ la joxee micro
Tony Stéphane merci le stade Lamine Gueye pour cette journée de championnat de football du Sénégal stade bi ñu teg ma présenté match bi présenté joueurs yi comme ni ma la wax tout à l'heure sans expérience. bon expérience bi maa ko jëlee ci biir studio bi waaw bis boobu dafa meloon na que studio bi pour man moo ma doon préparé mais premier reportage en public bi di bis boobu quand j'ai rendu l'antenne public bi tàccu am naa frisson le public bi tàccu moo ma tax léegi ragal nga tiit ragaluma woon parce que defoon naa ni j'étais seul mais biñ tàccu ma rendre am na lu antenne xew. bi public bi tàccu Nga ne am na lu léegi lay xew. soog a ragal ma ne nag ñii ñu ngi sama gannaaw mais ku ne maanaam reporter ne journaliste ne formation. waaw jaar nga ci formation. waaw jaar naa ci formation bi ma mujj def c'était en 85 à Paris au CFPJ centre de formation ca France. waaw en 1985 à Paris am naa fii aussi am naa formation CESTI bu gàtt jaar nañ fa am naa formation CESTI formation bu gàtt la lu la gën a marqué France ci formation boobu. benn waxtaan bu nga xam ne dama ko fa waxtaane benn waxtaan boo xam ne dama ko fa waxtaane waa école ba ni ma mais yow da ñu dimbale mais nit ñu dimbalee léegi dafa tax formation bi gën a cher xam nga naka la loolu ñëwee dañu génn cours maag sama benn professeur ñoo bokkoon yoon wi ñuy jaar ba fi ñuy tàqalikoo ma jël bouche métro boobu maa nga dëkkoon porte d'Orléans fa laa daan dem bis boobu ma jël beneen direction porte d'Auteuil parce que maa nga jëmoon Parc des Princes di seetaani Toulouse di seetaani Paris Saint-Germain Toulouse jamono Bocandé ak Oumar Gueye Sène jamono Bocandé ak Oumar Gueye Sène Sénégal yëpp dañ fa daan dem Oumar Gueye Sène mooy capitaine du PSG Bocandé gis nga ni mu mel ci PSG alors bi ma nee sama professeur Parc des Princes laa jëm damay seetaani Paris Saint-Germain Toulouse il m'a dit Abdoulaye tu aimes le football il était étonné xam nga lu tax mu étonné la may jàng ci école journaliste la ma fay jàng ci journalisme mais kenn du fa waxu sport foofu kenn du fa waxu sport te xam nga ban tegtal laa la ciy jox Elisabeth bi fi nekkoon di présenter journal maak moom ñoo bokkoon benn session de formation alors bu ñu la nee Laye Diaw ak Elisabeth Ndiaye ñoo bokk benn session de formation war a bokk leen lu ñuy jàng. waaw da nga naan kon ñii lu ñuy jàng parce que Elisabeth présentait le journal télévisé Laye Diaw faisait du sport c'est parce que boo demee fa ñuy defaree journaliste le tronc il est commun yéen ñëpp yéen a bokk li ngeen di def leen ngeen def benn jàng la ñëpp bokk après nag soo fa jógee yaay dem fu la neex spécialisé wu ci domaine bu la neex. voilà mais ñoom duñ la spécialisé et quand j'ai dit à mon professeur ce jour-là ce que vous me faites faire à l'école depuis le début de la formation je n'y touche pas chez moi ma présence à la radio le jour la semaine le mois toute l'année est essentiellement sportif je m'occupe seulement de sport je suis le chef du desk sport de Radio Sénégal mu ni yàcc bëtam di ma xool ni passe à mon bureau demain ma xëy si ci bureau mu jóg ci bi ma dugg see ci bureau bi dafa jóg ni ma mais Ablaye j'ai beaucoup réfléchi à ce que tu m'as dit hier il ne sert à rien de former des étudiants sur des sujets qui une fois chez eux s'en détournent léegi il nous faut chercher des spécialistes j'en suis partisan pour le moment je suis là je suis les cours je les suivrai jusqu'à la fin parce que je m'enrichis autrement mais une fois retourné chez moi je sport balaa jëm voilà ñu déglu kenn koo xamee ne moom it ku bàyyi xel ci li ngay def la visite officielle Sénégal Laye Diaw wax waa rajo Sénégal ni leen am na sama benn xarit boo xam ni dafa nekkoon Gabon di fa liggéey comme journaliste mais professeur d'espagnol la woon bu ngeen ko woowee de man mën naa leen ko indil mu bokk ci retransmission en direct visite kii bi noonu la def ba ñu woo ma participer ci visite et par la suite c'est la ma woo ndax Laye Diaw dañu juddoonoo màggandoo Ndar daan ànd donc xamante wuñu Dakar fii la ñu xamante ci Ndar màggandoo fii daan ànd di defandoo yëpp mu daal di ma nii daal léegi daal comme yow yaa ngi fii dama bëggoon nga ñëw rajo Sénégal ñuy defandoo sport ma ñëw nag mu yaatal ma ci yaatal goo xam ni ba keroog ban ne ma da ngay jóge service des sports dem journal parler Laye Diaw presque jooy na waaye nit ku gën Laye Diaw fii ci Sénégal jafe na. mu nekk Doudou. kii sama seex sama xaritu xale la sama goro moom it rajo bi boole wuñu Doudou Diène bi rajo bi boole wuñu nee na yéen a fa woon. waaw gis nga bi ñuy dugg ci vie active maak moom Ndar ga ñu dëkk fawandoo fa
bis bu nekk maa ngi rappelé ñoom dañu amoon benn équipe bu football ca Lodo ñu invité leen match football raw mu ni ma kaay renforcer ñu suñu équipe bi dafa dëgërul xam nga lu ma koy tooñee ca match football boobu. bis bu nekk ma ne que yaa ma yóbbu raw ñu jox ma ceebu jën boo am patate foofu laa ko jëkk lekk. dafa ree ba sonn. mais xanaa kon dugal nga bii keroog de. dugal naa bi ñun ñoo gagné. Doudou Diène j'avais du plaisir ci di liggéey ak moom dama ko taamu woon ci ànd ak moom ci liggéey bi bu su ma doon dooraat danaa ko jëlaat. ndax rigueur bi. waaw ndax professionnalisme bi ci moom. est-ce que xam nga moom xam nga Doudou dafa fàttali style yu njëkk yi xam nga Ismaïla journaliste bu yàggul au Sénégal gis nga école journaliste au Sénégal journalisme ka mag c'est-à-dire journaliste yi. métier bi mag école bi. très bien métier bi mag école bi alors danga naan mais ñii fu ñu jógee woon Doudou dafa doon jàngale. fii espagnol professeur dem Gabon espagnol professeur contrat ba jeexul mu ñibbisi man mi ka xam. nga dugal ko ci bi mu ñibbisee ma ne ko Doudou kaay ñu toog liggéey ensemble toog di liggéey. muy témoignage bi mu wax. waaw dañuy ñëw ak yow. ci ban coupe d'Afrique nga njëkk a reporté. Caire 86 Caire 86 Ismaïla laa jëkk dem coupe d'Afrique ah non bu Sénégal. mais bi ma njëkk reporté 84 Côte d'Ivoire mais boobu final ba laa dem fii à Abidjan. Cameroun, Nigéria mais suñu coupe d'Afrique bi ma njëkk reporté bu Sénégal. Caire 86. nga nekk star bu mag noo dundee tey jamono jooju nga xam ne benn rajo fi newoon muy scène nationale. waaw noo dundee moment yooyu. moment yu jafe la woon suñu coupe d'Afrique boobu match d'ouverture 7 mars 1986 7 mars ajuma Pathé Fall Dieye xam nga jox nga ma tout à l'heure Bachir Kounta jox ma Doudou Diène muy ñoo xamee ni weesu nañu xarit sama ay mbokk lañu keneen ki di Pathé Fall Dieye moomu moom it di mbokk moo ñu boole ca Ndar moo doon chef de mission ba Caire 86 fa ma nekk ma ñeme fa ndax expérience su Pathé est-ce que xam nga Pathé bi muy dem Coupe d'Afrique Sénégal qualifié gul Coupe d'Afrique Guinée mu sañu dem Coupe d'Afrique en 72 yóbbaale ko Guinée ndax doyloo. kon bi ngay dem am nga expérience. am naa déggoo mën a man sama expérience ñi ma jiitu. ñoo di sama chance. ñoo la ko ñi ma léegi jiitu xam ma Bachir Kounta Pathé Fall Dieye ñoom ñi nga xamee ni ñoo wuutu Alou te mu jafe woon Abdou Majib Sène Laye Niang Garan Coulibaly ñi wuutu Alou te mu jafe woon. ñun moo doon suñu chance ñu toog di leen déglu ba bis biñ ma ne kaay dugg ci groupe bi ànd ak ñoom may ànd ak ñoom boobu ba léegi. ci ànd nag bu nga xamee ni wax dëgg yàlla mbégte rek. laa ci am ba ci Doudou Diène mii ma déglu. tout à l'heure bu ma leen a waxoon le 1er septembre. 85 stade Demba Diop. 1er septembre 85 Sénégal Zimbabwe. 1er septembre 1985 ñu toog 18 ans demuñu Coupe d'Afrique match boobu war ñu delloo si Coupe d'Afrique booba maa nga France ci école bi ma la wax. tellement vrai que match aller ba. à Harare bis boobu rajo France laa yendu pour am résultat bi. fa laa toog ba mu jeex ñu ne ma Zimbabwe ba Sénégal 1-0 may soog a ñibbi. retour ba ma ni match retour bi dama koy fekk si. match retour boobu. judduwaat la. 1er septembre 1985 bis boobu judduwaat la. c'est tellement vrai que du yaa ngi gis Sénégal di sol maillot bu weex. bis boobu la juddoo. maillot bu weexu Sénégal. bis boobu la juddoo parce que ci listixaar Sénégal col bi weex la war doon. dirigeants yi fanaan ci presque ci mbedd mi guddi ñoom Demba Sall ñaam fanaan ci mbedd mi pour am maillot bu weex boobu ñu war am mu nekk bisu Bokandé man Bokandé Thierno Youm ak Oumar Gueye Sène ñoo embarqué ndoo Paris Abdou Wahab Ba yaa rahmala Abdou Wahab Ba moo leen jël si bis boobu samedi jooju ca Roissy Charles de Gaulle laa duggee ci journalu RTS journalu midi bi ci laa dugg ci journalu midi bi RTS pour annoncer jours yi ñëw. voilà booba temps base bi ñu nekk Sénégal la ñett ñu rek ñëwoon te maag ñoo ma ànd
boobu temps maa ngi daw jàng moom laay wax ni bisu ba dama daw jàng. parce que ñu dama bàyyi sama école daw. mais ñu gagné match boobu. waaw mais bi ñu gagné match bi. ñu ne Caire 86. waaw yow demoo fa woon en tant que supporter. Caire 86. waaw non reporter. waaw mais lu tax nga ne reporter. parce que. reporter nga woon. waaw boobu mais déjà maa ngi ci. waaw kay ndokk bi nga ko waxee. ndax ma jàpp ne journaliste. bu demee mission. waaw ñaar mooy bu ñibbisee dana nettali lam gis. waaw. bu commentaire bi moom mën nañ la koo baal. am nga ci sañ-sañ. voilà mais les faits sont sacrés. mais lu tax nga ñëw ne je préfère ma taire. non je n'ai pas dit je préfère me taire. j'ai dit. patt gi kay mooy je préfère ma taire. non débat ba nga wax ne. je suis en avance sur vous. gis nga loolu dama ko wax ba pare réccu ko parce que kenn xamul lu tax ma wax ko. dama ko wax ba pare. débat boobu Soxna Dieng moo ko doon animé. ak Mbaylum. dama ko wax ba pare réccu ko Ismaïla. parce que dañu comprendre lu tax ba ni je suis en avance sur vous xam nga pourquoi ma wax loolu. suñu première coupe d'Afrique la de l'épopée moderne. 68 lañ jógee ba 86 18 ans demuñu coupe d'Afrique ñu dem di judduwaat au Caire. def nag techniquement une bonne coupe d'Afrique on a fait 3 matchs. on gagne les 2. on perd contre la Côte d'Ivoire 1-0. un but la ñu jël au Caire moo ñu éliminé. après match ba la ñu doog a xam ne sax bay wéy na mbuus. jërëjëf après match bi la ñu xam ni qualifié wul et te xam nga pourquoi débat ba. ma ni ci tekk ca débat ba xam nga pourquoi ma ni ci tekk. léegi tekk gi jaaxaluñu mais tekk en tant que reporter sportif bu fa demoon. fa laa jëm si mais ba may dem ca mission ba. mission ba ma cay dem sama directeur laa àndal Pathé Fall Dieye mii ma tudd tout à l'heure moo doon chef de mission bi. mais est-ce que raison la nga ñëw noppi. waaw déglu ma wax la gis nga bi ma demee Caire. moom laa nekkal comme chef de mission tous les matins damay dem ci néegam waxtaan genre espèce su réunion de rédaction lañ leen def ci néegam man est-ce que xam nga Caire tous les matins su ma xëyee damay dem rajo Caire pour le journal de Radio Sénégal duplex ba fa laa ko doon defee ma nekk ak sama directeur muy sama chef de mission. ku ànd ak sa directeur mission su ngeen ñibbisee. mais débat bi yaa ci teew. fa laa jëm si ma nga fa. débat ba Pathé ba nga fa. waaw mais yow it moom laa wax doo ànd ak sa kilifa. gën ka kawe kàddu. gën ka kawe baat doo ànd ak sa kilifa xam nga lépp lu ma war wax ci débat bi sama kilifa ma nga fa rax ci dolli daf ci am benn détail important. mais boo noppiwoon waaye je suis en avance sur vous waaw. Ismaïla fa laa jëm si li nga soxla xam nga tekki bi ngay wax li ngay wax yàlla na nga ci xam dara li ngay wax yàlla na nga ci xam dara. kon loo bëgg a wax xamoo ci woon dara nga bëgg a wax. waaw kaay ma wax la pourquoi. dem ba foofa ne xamoo ci woon dara. kaay ma wax la lu tax ma wax la ka. xam nga lu tax. biñ demee Caire est-ce que su ma la nee ñun ak équipe bi gisante wuñu di ma gëm gisante wuñu dem naa Caire ba jóge fa joueurs yi xam nga fu ma leen di gisee. ci terrain dëkkuñu. bay wa de joueurs yi dëkkuñu te gis nga Caire benn course nga mën def par bis ñun fii lañ nekk RTS équipe baa nga bari Pathé war fa dem. visite de courtoisie Pathé. mon chef de mission mon directeur ma ànd ak moom mission ni ma Ablaye kaay ñu ànd ma defi visite de courtoisie auprès des joueurs. mon directeur Pathé Fall Dieye wax naa la tout à l'heure vendredi 7 mars. kon daal bu ma la déggee waroo woon a wax. vendredi 7 mars mooy ouverture. ma ànd fa ak Pathé mercredi 5 mars 1986. ñu ñëw ba léegi sama directeur laa àndal. on a presque voyagé de Bargny à la RTS ñëw saafonte ak nit ñi ma dajeeg Cheikh Seck ci escalier bi. gardien de but. gis nga bi ma dajeeg Cheikh Seck. li ma wax daf ma tiital bu nga xamee ni. lan la il fallait que tout de suite ma trouver quelque chose pour que Coupe d'Afrique am bañ yàqu. xam nga lu ma wax lu la wax. dama agsi mu ne ma mais Ablaye j'ai une mauvaise nouvelle Cheikh Seck. mbaa jàmm la. ma ne ko Cheikh qu'est-ce qui lan la mu ni ma on vient de m'appeler depuis Dakar pour me dire que sama banque dàq nañ ma fu ma doon liggéey. te mu war a góolul équipe nationale. waaw Cheikh Seck ni ma dañ ma wax ni ma sama banque dàq nañ ma xam nga pourquoi ñu dàq ko. pour absence répétée en équipe nationale. alors que booba temps amoon na taalif bu Abdou Diouf génne woon bu xamal ni képp ku nekk en équipe nationale. jour yi yaa ngi ci mission mieux mayoon ne loon sax après-midi bi pour les entraînements. il fallait tout de suite lui dire quelque chose tey la
tey la mercredi. ñu war a 5 mars. gannaaw suba la ñuy joué te dañ ko yaakaar. nga wax ko lan il faut tout de suite lui dire ma ne ko Cheikh da nga am chance kenn dàqu la ma ne ko Cheikh yow rek yaa am chance tey. banque ba nga nekkoon dañ la dàq parce que nee nañu da ngay absenté régulièrement ndax équipe nationale. boo ñibbee am lu gën. ma ne ko Cheikh Seck boo dee ñibbi. est-ce que bi mu ñibbisee am na lu gën. am na lu gën. ci loolu la ñuy seetaanee benn élément boo xamee ne ñu déglu. Nous allons faire donc de cet après-midi un hymne puissant à la gloire du football. Ce football que nous aimons tant. Ce football qui est maintenant une véritable religion. Mais une religion toute simple. Une religion dont les églises et les temples ne sont que de petits terrains essaimés de par le monde et dont les prêtres ne sont que de simples artisans sortis du peuple et travaillant pour sa joie. Nous allons essayer pendant 90 minutes de communier dans la joie et dans l'allégresse, dans la sérénité et la sportivité aussi, autour de la balle, cette balle ronde, capricieuse, bondissante, insaisissable comme la fortune, symbole cosmique d'un jeu à l'échelle même de l'univers. dégg nga ko. waaw dégg naa ko bu baax daw na yaram comme di sama nijaay Mansour Mbaye gis nga bis bi dimanche la 19 mars 1967 ñu jógee Conakry jël fa 3-0 alu gëjoon nañ ko dégg Mansour Mbaye Ablaye Diack Pa Fofana ñoo ko jëli parce que président Senghor dafa doon wut lu dooleel équipe bi Pa Fofana proposé que alu mu ni su fekkee ni mën na ñëw na ñëw bu bëggee na ñëw li taxoon mu ni bu bëggee c'est parce que alu dafa àndoon ak Mamadou Dia te ñi àndoon ak Mamadou Dia ñoom ñëpp dañu mujj dugg ci lëndëm ak Mamadou Dia alu bañ ko seetee mu ni est-ce que Senghor véritablement moo ni naa ñëw mu ni waaw boo ni nga ñëw mu ni kon danaa ñëw pour ñëw doppe rek. waaw coup d'envoi bi c'était à 17h alu ni da ngeen may jox antenne bi à 16h30 gis nga lii nga dégg nii pendant 30 minutes lii la def stade bi di bax rajo dañ ko yóbbu ci biir vestiaire u xale yi ñuy dégg waaw ñoom Yérim Diagne ñoom Demba Thioy ñoom Yatma Diouf ñoom Louis Camara ñu ngi ci biir vestiaire yi di dégg lii mu leen di doppe 3-0 la ñu jël à Conakry parce que booba temps Senghor ne woon ne kii foog ñu gagné match bi sinon Sékou Touré dana dellu si di ñu bombarder fii ba gannaaw suba. l'équipe de 2002 finaliste coupe d'Afrique. waaw. quart de finale coupe du monde. El Hadji Diouf Khalilou Fadiga Pape Bouba Diop. Henri Camara Ferdinand Coly Aliou Cissé capitaine. mais avec un entraîneur charismatique Bruno Metsu. waaw. ñu gagné France. ouverture match d'ouverture. waaw 1-0. interpellé wu ma Laye Diaw en tant que reporter. bi nga déggee lii rek lan nga yëg. bi ma déggee Sénégal ba France. xam nga pourquoi match bi yëngalu ma naa la wax bi ma yëngal. xam nga pourquoi yëngalu ma. Ismaïla. yëngalu ma mooy xamoon nga dañooy gagné. dañuy gagné. je vais te dire da ngay lis xaar kon. dama lay wax lan moo dikk ba ma ni la dañuy gagné. bis boobu damay dem ca rajo ba ma nekkoon parce que booba temps fekk na ma jóge fii may xëy ca rajo ba ma nekkoon. taxaw sama buntu kër di jël taxi bi taxaw sama kanam comme ñun ñëpp a xamante ma daal di ubbi dugg chauffeur bi ni ma lan la lu tax yóbboo sa oto rajo dafa paan ma ne ko paanu dara jotu ko mi ngi ci biir garage bi mi ngi sama kër ci biir garage bi mais maa ngi nii jëm ca rajo ba pour matchu Sénégal France bi Sénégal dafay gagné kenn du mën circuler ci dëkk bi mu ni ma lan. xanaa da ngaa lis xaaroon. Ismaïla xam nga joueur bu bëgg def bii match. c'est comme joueur bu volontaire wu ni joué loo leen ma da nga koy joué loo ma ni chauffeur taxi bi du ma jël sama oto Sénégal dafay gagné léegi France kenn du mën circuler ci dëkk bi waa chauffeur bi ni ma laay ñu ngi waxtaan maak moom ba àgg ñu dem Sénégal gagné France 1-0. muy moment historique. dama génn gis nga chauffeur bi ma yóbbu rajo. bi ma génnee dama ko fekk ci buntu rajo bi mu toog di ma nekk. mais moment historique yooyu. oui. nekk loo xamee ne li ci ëppoon doole mooy réew mi ni ñu booloo woon. football rek mën loolu. Ismaïla football kese moo mën loolu fii ngeen gis ba ca Paris. Sénégal yaa ngi def loolu. football kese moo mën loolu xam nga président yi defoon choix wu football pour génne seen régime.
ils avaient vu juste Kwame Nkrumah, Mobutu Sese Seko, Sékou Touré. Afia di nga dégg Sékou Touré la woon parce que Sékou Touré dafa langaamu ci football bi ak musique bi pour génne Guinée. musique bi génn na koo xamul Bembeya musique bi génn na Guinée ak football bi. waaw ñoom ci loolu la ñu table woon ba tax na Sénégal France bi nga wax. yëngalu ma woon li ma yëngal c'est bien après. soo xoolee Sénégal France boobu temps Henri Camara ngi naaw te joué wul. booba Henri Camara mu ngi naaw te joué wul c'est parce que entre Henri Camara ak ak Moussa Ndiaye. kenn moo ci war a joué te. li Bruno Metsu di soxla foofu. du stylu Henri. stylu Moussa Ndiaye. mais il avait raison aussi. waaw il avait raison. li Moussa Ndiaye def keroog ci match boobu. gis nga léeg-léeg ba ni benn waay. bis boobu ñaari arrière droit la ñu joué. benn bu kawe ak benn bu suufee. bu kawe bi c'était Moussa Ndiaye. c'était pour que mu bloquer Lizarazu du yegsi. ñu gisoo ñun ci benn côté gauche lañ doon attaqué. fala musiba ak amee it. fale bi ba jógee. balu Fadiga bi ci transversal ba aussi. fa la jógee parce que côté droit bi du woon pour attaquer c'était pour bloquer Lizarazu mi nga xam ne day ñëwee ci gannaaw. di créer supériorité numérique di centrer. et Moussa Ndiaye l'a bien réussi. mën naa ne tey du reporter bi mooy wax mais peut-être que c'est l'entraîneur qui parle mais ban apport la présence su Bokandé amoon foofu. ci kenn mënu ko fàtte. ci équipe bu coupe du monde ba. waaw. gis nga chaque fois su ma gisee Malick Sy sourit. Malick Sy sourit sama xel dafay dem ci loolu. ci Bokandé. waaw gis nga j'étais tellement ému ci éloge funèbre Bokandé bi ñu ma prononcé loo ministère des sports bi Bokandé génne àddina ñoo ma ni. yaay prononcé éloge funèbre Bokandé xam nga lu ma ci rëccu. passage bi ma fàtte. cité Souris parce que Souris mérité woon na. keroog foofu ñu tëral Bokandé. ma tudd ko fa mais dama ko fàtte. sama xel a fattu parce que y avait tellement de choses. xam nga pourquoi ma Souris mérité woon ko. est-ce que xam nga Ismaïla présence su Bokandé ci équipe bu Sénégal boobu jógewul fenn lu dul ci coobare Souris kese du lu officiel c'était officieux du lu woon lu officiel Souris m'a dit Souris loolu moo tax ma am regret parce que Souris daf ma wax. exactement lu tax mu def loolu. nga fàtte ko. ma fàtte ci éloge funèbre bi tudd ko ci. parce que bis boobu ci ñi ñuy jaale Bokandé Souris ci la bokk. man waroon naa jaale Souris waroon naa ko jaale Bokandé. ndax li am ndax li mu ko defal. li mu ko defal moo di daf ko jël indi ko ci groupe bi. Souris ni ma laaj xam nga pourquoi j'ai fait ça ma ne ko non mu ni ma joueurs yi fi nekk tey xamuñu ñi fi jaar am passé bu lourd xamuñu Matar Niang. xamuñu Mbaye Fall mais buñ nee Bokandé moom ñëpp. xam nañu Bokandé moo tax ma indi leen Bokandé. mu représenté ñële. waaw pour que mu boyal esprit groupe bi c'est tellement vrai que dafa ñëw El Hadj Diouf ni que je battrai un jour ton record les 3 buts que tu as marqués le 1er septembre 85 contre le Zimbabwe je le ferai El Hadj Diouf l'a fait sur le chemin de notre qualification vers la coupe du monde bi ñuy door Algérie 3-0 à Dakar c'est 3 buts de El Hadj Diouf bis boobu El Hadj Diouf Bokandé la doon jouer mais ñu fàttali ne ki ñuy dalal mooy Ablaye Diaw du ko ñuy présenté mais toujours ay entraîneurs étrangers lañ daan am ñu xëy nag peuple bi imposé ñu Aliou Cissé coach ñu qualifié xëy na la ci am coupe d'Afrique ba mais qualification coupe du monde chance la am mérite. donc qualification kenn du ko jëlee ci chance mérite la. ñu déglu kii ñëwaat ak yow. Diaw Abdoulaye di Amarindo ni ko ay morom doon waxe ñoom Mbaye Fall ñoom magam Claude Diaw noonu lañ ko daan woowee ba mu nekkee xale lu góor mu nekk nag Ablaye nekk nag ku mënoon football Ablaye defe naa ni bal bu mu daan jàpp si 40 mètres yi dugal na ko kooku moom amul sax demal ma dikk Ablaye maa ngi fàttaliku bi yaayam demee bar sax sunu mag ji wooñu muy Adja Mamad Diaw ni ma ñëwal kat seet sa yaay ma ñëw Liberté 3 xam ni la daloon waa kër yont bi dal na dugg na sunu kër ma sant yàlla bu baax ni naa seeti Ablaye pour wax que lii nga xam ne dal na sunu kaw si bëgg ndeyam si am cofeelu si ndeyam mu fëgg suba teel dugg si mun ma saay teel nga ñëw de man ko waaw dama doon ziar si rek wante comme jabaram dañ ko yar si daara teel na xam ne may wuti ndax xam na ni aw fa dafa feebar te xam na fa ma jëm
Ablaye ni ma maa jàmm man ko waaw jàmm sant rek jaw sant rek mu daal di jabar ji nañ ko def ndékk man ko noonu dama xaw yàkkamti wante kat sa yaay gaañu na léegi mu ni tekk ni ma as demal nga wuti docteur sama yaay dara jotu ko demal nga wut seet ko sa da ngay fontu rek xam nga kooku cofeelu googu mu am si ndeyam moom dafa ne ndeyam du dee wante njëriñu am jabar ju baax foofu la feeñi ma génn taal sama oto jabar ja woo ma ni ma xam nga fi si yaay Ablaye toll si yaayam moom dafa ne yaayam li mu feebar yëpp li muy mag yëpp waru dem barsax ma comprendre que itam si loolu. Laye Diaw wax ci moom di sama papa benn de di sama xarit ndax man daf ma tuddee waajuram bu góor waaw mu sës rëkk ci man Malick mu sës rëkk ci man kooku jàpp ci loxoom di yóbbu ci stade ba tey moom mu xam lan mooy football moom noonu lay def ak man ci kër gi. dinaa dox ci ay tànkam waaye dinaa bind sama propre page n'empêche mi ngi topp sama ginnaaw mu may encadré ma ko ciy sant loolu waaye Laye Diaw buñ koy wax ci kër gi ku baax rek la ñu mën a wax. li may formé naan ma yow du ma la bàyyi du ma la may jàmm ma ne ko xam mu ne ma xam nga lu tax ma ne ko déedéet mu ne ma sama image laay sàmm ci yow parce que tey boo génnee télé wax lu la neex dañ naan du moom Laye Diaw te il a raison daf koy wax souvent ay Laye Niang moo tax mu nekk reporter ay Bachir Kounta ay Alassane Ndiaye Alou mais ñun suñu génération bu ñu bëggee doon reporter moom moo tax kon moom amoon na ay idole ñun moom la ñu def idole. soxnaam wax na la ko xamul Ablaye ñu mu jur ak ñu mu jur xamu leen loolu xam nga bu amee am jabar ju baax moo tax mu am ko ndax bu jabaram siisoon xale yi duñ fi yaatu ba fiy dugg looloo tax si nga soxnaam fa tabarakallah walhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima si barka subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. waaw sama xol dafa sedd ndax tey bu ma yoroon ay milliards danaa ko jox Ablaye Diaw ndax bu ma tekkee gannaaw yàlla na Ablaye la. ñu bokk ndey ak baay maak moom mais kooku ce n'est qu'un début parce que nit daa gis ñu bokk ndey ak baay te duñu nekk xarit moom dañu bokk ndey ak baay muy sama xarit boole ci du def dara lu muy def dana ma ci tàggu sama xarita sama frère ndey ak baay sama diggante ak moom complicité bi ci am xëy na li ñu mus a dëkk la xëy na aussi li ñu mus a dëkk la dëkk bu nga xamee ni du kër papa du kër yaay sama kër avant muy am kër maak moom dëkk nañu ci benn kër ak sama soxna keneen ki sama dooma ki nga dégg Malick ma tudde que sama papa journaliste la pare na formation journaliste la ba pare. am nga doom ji wayit de. waaw Suwadu waaw xëy na da ngeen dajewul mais Malick mii nee naa ko journalisme bi ngay def dana dis ci yow parce que kenn du wax Malick Diaw dañ naan doomu Laye Diaw waaw. est-ce que gis nga sa bopp ci moom. waaw gis naa sa bon. waaw foor na xam nga su ma ko tuddee sama papa gis sama bopp ci moom laa wax ni pare na ak formation bi mu nekkoon. ñu qualifié coupe du monde ndax am na dara am njeexital ci réew mi ak footballu réew mi. maanaam ci wàllu football luñ ci mën a xaar. waaw xam nga mus naa wax lu Oumar Pène way. Oumar Pène daf ko way mooy bi ma ne équipe nationale c'est l'émanation des équipes de clubs quand les clubs se portent bien l'équipe nationale ne s'en porte que mieux. Oumar Pène ni dégg naa Ablaye Diaw mu daan wax naan football ci réew ci club lañ koy ràññee bu club yi baaxee équipe nationale bi dëgër benn waaye di mais la nga waxoon ce n'est plus valable ah ma ne ko tey la gën a valable. da nga ko gisul parce que ca jamono pour defar équipe nationale c'est entre Ndar Ndakaaru Ziguinchor Thiès et cetera et cetera. léegi nag football baa ngi fépp. suñu base booba temps suñu base. elle était locale suñu base mi ngi Sénégal. mais léegi notre base est mondiale. le championnat bi ñi moo gën a attractif dans le monde il y a 10 Sénégalais en Angleterre il y en a 10 en Belgique
da ngay am équipe nationale bu xoolal 30 joueurs yi nga xam ne moom la Aliou Cissé présélectionné war ci génne 23. kenn moo ci yeewoo Sénégal Pape Seydou Ndiaye et c'est un des 3 gardiens de but. mais est-ce que foofu amul danger aussi. Naka bu ñuy waaw kay. parce que dama seetlu ne bi ñuy dem 2002. boo jëlee tey joueurs yi nga xam ne ñoo footballé woon représenté seen réew jël ñu mel ne El Hadj Diouf Kalidou Fadiga mais ñooñu dañoo bëggoon a prouver. waaw bëgg parce que club bañ ne woon bëggoon nañ faa jógee dem ci club bu mag. bëggoon nañu am contrat bu duun. waaw mais bii yoon wuute na parce que ñii ñu am ñoo ngi ci équipe yu mag comme ni nga ko waxee. waaw mais am nañ contrat yu baax comme ni nga ko waxee. waaw mais patriotisme moo fay des ak muyee la mayo comme ni ngeen koy waxee. mais est-ce que dana est-ce que mën nañ ko ko. Ismaïla xam nga pourquoi wutewul. gis nga 2002 ba moom tamit. kenn doon yeewoo Sénégal 3e gardien ba. Kalidou Cissokho Kalidou Cissokho moo doon yeewoo Sénégal di un des 3 gardiens les 2 autres c'était Tony et Oumar Diallo ñi ci des yëpp ñu ngi France ce qui me fait dire que l'équipe du Sénégal de 2002 était une équipe de France bis. est-ce que suñu équipe bi am na dama dégg benn borom xam-xam mu ne l'équipe nationale manque un Fadiga d'accord nga ci. waaw c'est vrai man gis nga bis bu nekk ma nii gis nga équipe bi su ma ko doon tànnal lu ma koy yokk damay wuti ku mel na ko Fadiga damay wuti ku su amoon Fadiga bi moo di koo xamee ni dafay nekk du yaa ngi dégg gis nga régisseur boo nekkee ci rajo bi régisseur nga nekk à l'antenne soxla benn bande wala benn film doo génn ci studio bi téléphone bi rek ngay yëkkati daal di waa régie ci casier tel numéro tel am na bande bu fa nekk moom laa soxla ñu indi la ko. Fadiga régisseur. yaa ngi waaj a bind téere. on me le dit souvent. mémoire. waaw on me le dit souvent. on me le dit mooy defoo ko boobu moo la dégg. waaw defoo ko suñu bëgg-bëgg. waaw mais mi ngi sama bopp. pour def ko mais xam nga lu tax bind téere jafe léeg-léeg doo xam foo kaa doore doo xam fooy jàppee. ñu ñëw mënuñu dalal te waxuñu sa diggante ak RTS. dañu xëy rek nga bàyyi bi ngay bàyyi da nga retraité am lu xew. Ismaïla man du ma bàyyi RTS. man bàyyi woo RTS te jóge fi. dañ ma fi génne. Ismaïla man du ma bàyyi RTS. loo bëgg a wax loolu loo bëgg a wax kooku dañ ma fi génne. gis nga loolu noppi naa ko fukki at. parce que 2002 laa fi jóge ba 2017 laay soog a wax li tax ma jóge fi. Ismaïla RTS ñoo ma génne man ñemewuma jël initiative génn RTS xamul tax li la defar doo ko bàyyi ku bàyyi li la defar bàyyi nga sa bopp xam nga lu ma jëlee RTS dama dem à la Coupe d'Afrique 2002 ba ñuy final ak Cameroun. bu yàgg may dégg ci reportage bi. xam nga fan laa nekkoon ci reportage bi. CAN bi Bamako la woon de nekkuma woon Bamako. foo doon reporter. Afrique du Sud. nga doon defee commentaire. waaw parce que TV Africa ñoo gagné droit yi bi ñu gagné droit yi jël ñetti reporter pour les pays francophones benn ivoirien benn gabonais. boole la ci ak man ñu nekk ñett pour les pays francophones d'Afrique ñu dem def Coupe d'Afrique bi ñu defee Coupe d'Afrique bi ba pare ñibbisi avant may ñibbisi télévision sud-africaine bi ni ma dans 3 mois tu reviens. pour Coupe du Monde ba. pour Coupe du Monde ba parce que 2002 année Coupe d'Afrique la ak Coupe du Monde ñu ni ma dans 3 mois di nga ñibbisi te bu ngeen di boo ñibbisee le travail va passer du simple au double. pendant la CAN benn match ngeen doon def. pendant la Coupe du Monde vous ferez 2 matchs par jour. parce que CAN bi 16 pays la Coupe du Monde bi day nekk 32 pays. xaalis ba it ci la ëppee de xanaa. moom laa yaakaar mais man xaalis ba léegi gisuma ko loolu moo fi jëlee. ci loolu ñuy dégloo benn élément. man ci sport laa xamanteeg moom muy def sport may def sport mu nekk journaliste sportif man may jouer ca lañ xamante jàppante ba tey ji lépp lu nit ku baax di am na ko parce que nag macha allah nee naa la nit ki bu juddoo fa mu war a juddu ci kër gu baax am kilifa yu baax ndeyam baax man ndeyam su may wax ci moom sama xol dafay tooy parce que daf ma tette daf ma jàppale boo ñëwee ci këram dala naan nii ngay doxe nii ngay waxe mu am ay rak am ay mag mais ñoom ñoo ko couvé ñoo ko jàppale mën naa ne li mu doon tey loxo maam maree gi ci mu doon seen kilifa doon seen yaay bi seen yaay làqoo man léegi laa xam yoonu marché
loolu yàgg naa ko wax Ablaye mooy jënd jën mooy jënd yàpp man yu sew rek laa daan jëndi lu ma bugg lu ne mu ànd ceeg man su ma tukkee mu toog téyel ma samay njaboot bu ma ñëw ndax man damay màkk rek laa bëgg at bu jot ma dem màkk nee na ma mës na ma nettali ne ma ci rajo ba dafa mës a am ku mu jàppanteel jàppante bu kii rek kooka gis boppam dootu ko tudd ba Ablaye ni mu génnee rajo ba dem dellu si fa benn bés moom moo ko gis rek daw song ko nuyu ko waa ji jooy mu tiit fàtte woon na ni kooka daf ko mere woon waaja jooy yu metti sukk ci moom ni ko baal ma àq maa ngi soog a gëm ne nag li ñuy wax ci yow dëgg la ndax man maa la jàppaloon maa la mere woon ndekete mere woo ma ba mu ñëwee di ma ko nettali dama ko ne yow koo waxanteel bu kenn xuloo ndax yow bu kenn parce que moom du xuloo du amul problème. gërëm naa ko ba fa Ablaye mosuma ko kalaame sama yaay mosul am sama yaay tey ku ko fëggoon yee ko mu ne la Ablaye wàlliwu la mosuma ko ne dóor na ma wala xas na ma wala saaga na ma mosul am doo fiire ku la bëgg ku la yemalewul wa kenn doo ko fiire wu ma ko parce que xam naa jikkoom xam naa mooy kat. waaye nag xanaa mën nga ko wutal rakk nag. su bëggee ma takkal ko. xam nga sama soxna léegi ñu ngi bëgg jógee dugg ñeent fukki at ci sëy ñeent fukki at du xuloo du werante mais dama naan nit ku gore mu ngi nii nit ku baax mu ngi nii su ma doon wutaat soxna danaa ko takkaat. ah lu tax. waaw parce que nit ku baax ku ko am téye ko su ma doon wutaat soxna danaa ko takkaat parce que nit ku baax a ngi nii sama soxna mais nit ki laay traité te xam nga nit nee nañu boo koy pour mën ko xam dëgg foo ngeen génn bitim réew fa ma ko xamee du Sénégal Colombie laa ko xamee Colombie génn. Colombie 1975 fa laa ko xamee kon 1975 ba léegi ñu ngi ànd nit ku baax ngi ni nit ku gore ngi ni nit ku mën kër ngi ni nit ku mën njaboote ngi ni waaw doyloo naa ko bu toll ni en public laa toog nii du sama soxna lay gërëm moom lay gërëm Aminata Gueye moom ci boppam ci baaxam ci goreem ci bëgg njabootam ci bëgg lépp lu taq ci man nit ku baax ngi nii. kii de gëmm na dana am wujj moom. waaw xam nga nee naa wujju léeg-léeg du sax dépendre ci sa soxna xam nga dafa am góor ñu nga xam ni dañ leen war di protéger man bugguma kuy sonn ndax man bugguma kuy jooy ndax man léeg-léeg gis nga ñaareel dana jóge fu dul ci sa soxna mais da ngay gis ku nga xamee ni soo ko takkulee dana metti trop ci moom nga takk ko moo gën a woyof ci yow gën a woyof ci moom dana jóge foofu kon daal fu mel noonu moom ngay gis de ku ñoo nga xamee ne bu ñuy takk ñaareel daal ñu tàggu seen première épouse xamal que ni que wutal lu ma la wujj rakk laa lay wutal yaa ngi koy théoriser de ñu gis ne ñu ñëw kon ndax am nga regret sa carrière yow bon xam nga carrière boo ciy jógee regret bi du jóge ci man ci ñeneen parce que daa dajeeg ñu la nax daa dajeeg vraiment ñu la nax bi daañ la yoot ba jël ci yow li ñu bëgg daw daje naak loolu mais je ne regrette rien parce que léeg-léeg dama naan chance xam nga luy chance da nga bëgg a wax ne dafa am ñuy ñëw ngacc ci yow dem seen yoon waaw moom laa wax ni gis nga booy ànd ak nit ku bon dana mujj dem doo ko dàq moom mooy dem beneen bi mooy yow xam nga dafay am coow lay am problème mu droit waaw dem nga bitim réew couvrir fa ay mondial yu dul jeex waaw ñi la woo ay droit lañ am woo la waaw mais bu ñu xoolee tey ci télévision ni muy demee xëccoo droit yi en tant que spécialiste nag lañ interpellé directement ban commentaire nga ci def waaw mais xam nga loolu dafa am ay ñoo xam ne ay spécialiste lañu ci parce que droit wu télévision diis na am na ci ñu ci gën di spécialiste que man da nga posé question bi rek sama xel ni yar ci Mamadou Baal mi nga xamee ni am na boobu expérience lu mu la ci wax rek téere la parce que beneen mode administration la waaw beneen xamee ne yow amoo ci benn xam-xam voilà beneen administration la bu nga xamee ni léeg-léeg ñun nitu terrain yi ñu doon mën nañu ba ñu xam lan la gisoo beneen néeg la bu nga xamee ni tey jii au Sénégal ku ma doon demander ma proposer leen
quelqu'un du profil bu war mën négocier loolu man leen dem leen seeti Mamadou Bal ci loolu la ñuy ñëw mooy dañuy wax ne Laye Diaw dafa nostalgique ba mu ëpp question bi ma la posé sax raison bi ñëw na mooy moom daal bëggul kenn mer. non moom laa wax ni jubale bi du dama bëgg du bëgguma kenn mer mais moom laa wax ni le problème yi bu ñuy ñëw dañuy indaale seen solution léeg-léeg am na ñu nga xam ne sax dañuy fekk fu problème amul ñu def ko fa sama yaay daf ma musa yabe benn yóbbante ni ma yaa ngee def lu public loo xam ne ni ñëpp teg nañ ci bët teg nañ ci nopp yóbbante bi mu lay wax xam nga mooy yoon ma ne ko déedéet mu ni ma buñ la tooñee fukki yoon suñ la tooñee fukki yoon nga xeex fukki yoon yaa sikk chef d'état yi fi jaar décoré nañ la noo dundee loolu. waaw ça m'a beaucoup fait plaisir parce que décoration boobu xam nga lan la reconnaissance su réew la je me souviens quand Macky Sall m'a décoré yàggul am ñu ni dafa jot ma ni non mais attention su ngeen waxee dafa jot dafa mel ne que ñeneen ses prédécesseurs defuñu dara Abdou Diouf décoré na ma 2 fois Ablaye Wade décoré na ma du temps de Senghor j'étais encore plus jeune jamono Senghor jamono sama ay mag la woon sama ay mag la Senghor décoré mais bi mu demee Abdou Diouf ñëw léegi ñun ñoo xaw nekk rakku Abdou Diouf ba léegi maaseek mu war ñu décoré Abdou Diouf décoré na ma 2 fois Ablaye Wade décoré na ma benn yoon Macky Sall décoré na ma benn yoon li ci neex moo di sa réew moo la jox identité te xam nga moom la jox naan dara gënul neex ci sa réew ñun la tekki nga fa. dégg nañu corner ouvert. Ismaïla préparé nga sa émission bi ah gis nga corner ouvert corner ouvert daf ma dab ci reportage dab bi moo di xam nga lan. gis nga bal bi suñ ko tegee ci poteau corner bi c'est fermé parce que kiy tirer corner bi benn poteau la gis mais bu fekkee ne dafa am coup franc bu nekk bu xaw ràcc àggul ci ligne de but bi àggul ci poteau corner bi bal ba fa nekk kiy tirer am na ñaari poteau yi moo tax mu nekk ouvert et je me souviens quand je l'ai dit à la coupe du monde tubaab yi reprendre ko ils étaient contents et ils l'ont repris parce que dañ ni gis nga ce que tu fais c'est donner à l'auditeur une image voilà pourquoi la radio est difficile l'auditeur doit avoir des images à la télévision l'auditeur a déjà l'image il faut donner de la couleur à l'image bu ma ne la tey El Hadj Ousseynou Diouf lan mooy ñëw sa xel ci tontu bu gàtt El Hadj Ousseynou Diouf sa belle coupe du monde et ses 2 ballons d'or ma ne la Sadio Mané lan mooy ñëw sa bopp Sadio Mané mu ngi postuler au Ballon d'Or war na mën a ñëw dafa des mu nekk un leader bu nga xam ni dana mën partager. bu mën la Youssou Ndour lan mooy ñëw sa bopp. Youssou Ndour mayu yàlla la. tey boo amoon kàddu yooyu tëjee yan kàddu lay doon. kontaan ci ñëwaat ci kër gi fii kontaan ci ñëwaat ci kër gi parce que kër gi moo ñu defar ñun li ñu doon RTS moo ñu defar. depuis Radio Saint-Louis Dakar puis Kaolack ma dellu si Dakar nouvelle maison ñu ñëw fii en 90 maa ngi rappelé ba ñu dem à la CAN 90 en Algérie ancienne maison la ñu déparé bi ñu ñibbisee fii la ñu dugg si en 90 rajo bi am na mémoire te nag rajo la bu nga xamee ni libre dafa nekk rajo mission ba de tax na léeg-léeg ma ni programme mu rajo Sénégal ci mbedd mi lay jóge programme mu RTS ci mbedd mi lay jóge gis naa ñu leen di tooñ gis naa ñuy tooñ RTS bañ leen tooñee la ñu wax am na lu ma ca teg te booba fekk na ma génn parce que man. yow daal kenn du laal RTS. déedéet bi ñuy wax RTS rien tous les soirs xam nga lu ma leen wax ravissante tous les soirs. dama fa bàyyi air ba yéen rien tous les soirs ngeen wax man je dis RTS ravissante tous les soirs parce que li muy def mi ngi dajale réew mu nga xamee ni. muy sunu mission yi. mi ngi noonu mooy mission bi. ñoo ngi lay gërëm. man mii maa lay gërëm yow mi ma xalaat ba indi ma fii tey
am nga ñoo mënoon jël am nga feneen yeneeni yoon bi nga ma invité mais dafa mel ne ci man médaille parce que da nga amoon leneen feneen ñeneen ni ma yow la Laye Diaw. mais médaille boobu yaa ko mérito ndax kuñ fi takkal médaille rek sa bos ñu gën a neex. jërëjëf ñu leen di gërëm di leen